bismillahi rahmaani rahim mbokk yi bàyyi xel seen jotaay koor tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak yaar tey dañu bëgg andi ab hadis bu yonent bi alayhi salaatu salaam soññee jëm ci xëdd muy hadis bu am solo ci tasaxarro fa inna fi sa'uri baraka te mu nekk sunna ci koor nga xam ni sunnay koor daa bokk ci sunnay koor nga xam ni su yamoon rek ci xëdd leen rek mu doy waaye nag mu ne xëdd leen ndax xëdd kat am na barke am na beneen xadis bu wala ma ni beneen lof bu mu doon wax ni ni'ma sahuri mu'minu tamra wala ci xadis la bu mu wax ni ni'ma sahuri mu'minu tamra li gën ci aji gëm ji mu di ko xëddee na nekk tàndarma am na sax feneen fu mu waxee ni tasaxaru walaw bi jur'atin min ma doonte guuxum ndox la itam na nga ko xëdde kon gis nga ni lu ama am solo la moom xëdd su ko defee occasion la itam ci jaam bi ki nga xam ni yàlla dogal na mënu jóg fajar occasion la ci moom mu man di jóg fajar ndax nit ki lu muy entraîné diiru weer ci dëgg-dëgg war naa mokk kon loolu occasion la ci ñun ñëpp ñi nga xam rawatina ñi nga xam mënu ñu jóg fajar loolu soo ko jàppoo noonu weer dana mokk kon jóg fajar dana la yomb mën a julli ji ca jàkka ja te yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñaari rakkay fajar mu gën àdduna ak li ci biir kon ñaar rakka fajar yooyu du la faat nga mën a julli suba ca waxtu wax kon loo ma am solo la kon mënees na taxaw foofu kon ba ñu dajawaatu incha allah in uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu